ahmaduna rahmatuna hamiduna himmatuna. Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou Mbacke jërëjëf. kon mbokk yi niñ ko doon ànde booba ak léegi ci suba ak léegi muy seen site bi ni di Fidyatun TV ñu toog ak waa section Bawol jëwriñ ji di Baye Modou Sakho général Serigne Saliou waaye ñu peggoo ak soxna Daba Diop soxna Fat Singor ñu teewal fi jëwriñ ni soxna yi soxna Rokhaya ñu toog ak nag waa section Bawol xëy na dinañ leen laaj ngir section bi taxawaay bi nga xam ne am na ko ci biir diggante Touba ak Njaareem ak mboolem foo xam ne rek àgg na fa ci biir Bawol ñu feggoon nag ak jëwriñ Baye Modou Sakho gannaaw bu ñu ko joxee mu nuyoo ba pare danañ ñëw ak moom ci ay question bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare di leen dokkeel bu baax a baax di ziare bu baax Fidyatun TV di ñaan yàlla sun borom moom mi dara tawul fu ngeen nam seen site bi àgg rek mu àggale ko fa ko raw ndax dara tawu ko di ñaan yàlla sun borom tamit ngeen bokk ñu ci ñi ñu gën a ràññee ci sunum réew bokk ci ñi nga xamante ne danañ leen topp ba ñëpp ràññee leen bu baax a baax a baax ginnaaw bu loolu jàllee ñu ngi leen di siyaare bu baax di siyaare soxna Fat Singor soxna Daba Diop di la siyaare bu baax suñu Seex naa Njaay xidma di am contentement ak mbégte lool ci jotaay bi di ko rafetlu lool itam di la delloo am nuyoo ak ziar bu baax a baax di la xaar say question incha allah rabbi. ok jërëjëf jëwriñ ji nga xam ne moo jiite section Bawol jëwriñ gannaaw nuyoo yi ñu doon laaj taxawaay bi nga xam ne section Bawol am na ko ci diggante Touba ak Njaareem. jërëjëf suñu Seexuna Touba ak Njaareem dan di benn ndax ki moom Touba moo yilifoon Njaareem ca ba mu fay nekk waral Njaareem ak Touba ñu mën leen war a boole muy benn ndax lépp ci diwaanu Bawol gi la bokk ndax dafa am ay ndaw yu fa nekk yoo xamante ni seen yéen ak seen bëgg mooy liggéeyal Serigne Touba gi itam ndaw ña fa nekk seen bëgg ak seen yéene mooy liggéeyal Serigne Touba ñu ne suñ booloo doon benn lépp luñ bëgg war nañ koo mën a am ndax daanaka lu kenn man wala ñaar rek fukk leen ko dàq looloo waral ñu boole diggante Touba ak Diourbel far ko def muy zone Bawol ginnaaw bañ ko defee itam amuñu ci lenn luñ ci rëccu ci def giñ ko def ndax dafa mel ni kenn ku ne rek daa gënoon a bëgg moroom ak booloom ndax bu doon booloo gi dafa am waa Touba toog ne nañ bàyyi waa Diourbel ñu def liñ war a def waa Diourbel toog ne nañ bàyyi waa Touba ñu def liñ war a def su boobaa liñ bëgg duñ ko am waaye dafa mel ni booloo gi bi mu amee lan manoon ca ba ñuy xaajali ko fukkam lan man ci benn buñ daan def loolu nag yaakaar naa bokk na ci li nga xamante ni léegi ñu lee diggante Touba ak Diourbel def ko muy Bawol rëcc wuñu ci dara te suñ ne woon Bawol it doo génn Touba mënoo génn Njaareem te mënoo cee génne Touba mënoo cee génne Diourbel moo waral ñu boole ñaari section yooyu boole gi nag méttiwut ndax ñu bokk luñ bëgg foo leen jëmale rek dañ fee mën a jëm loolu waral loolu ndax wolof Njaay dee faral di wax baat bi am solo lu dagg lu ne moroom ja lay fekk am xar doo gis mu dagg di wëri nag waaye doo gis fas wu dagg tamit di wëri mbaam kon daa mel ni booloo gin booloo moo waral rek lu dagg fekki moroomam moo waral bi ñu bëggee boole gi yomb jërëjëf. macha allah jëwriñ ci leeral yu am solo yooyu noonu xam ne leeral nga ñu ko ci diggante section Bawol ak seen taxawaay bi nga xam ne am nañu ko waaye it kenn ku nekk xam ne tey ñi ngi fii nii ci Xelkom du ñàkk danañ leen laaj taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci ndax ràññeeku nañ ko ndax section bu ci nekk am na foo xam ne fa la wéyale ab liggéeyam waaye ñu nemmeeku waa section Bawol ren ji ñu am taxawaay bu am solo am nañ ko ci diggante ceeb ak diwlin diir bi ñu fi nekkee ci Xelkom ci liggéey bi loolu it taxawaay bi nga xam ne am ngeen ko ci ak tàmbaliment ba fi ñu ci toll nii ñu nekk ci jeexantalu liggéey Xelkom. jërëjëf sëñ Seexuna wolof Njaay day faral di wax naan saako bu deful dara du taxaw te ku bëgg dem ci tool yi boo àggee man ca gën caa ràññeeku day waral la cay gën mooy nga xewlu ba na nga bëgg a taxaw nga mën koo taxawee waaye xiif bu ànd ko liggéey mënut a ànd te dañu ne bu fekkee da ngaa jël benn tibub ñam jox ko nit ngir jëmmi yàlla sun borom mën naa saafara ci moom juróom-ñaar fukki jàngoro ndegam benn tibb boobu moo man loolu ñu yéene ñëpp seeni jàngoro raaf waaye itam ñu bëgg itam li waral ñu féete ci ceeb ak diwlin ba sunu taxawaay ràññeeku ci lool danoo bëgg bu ñëpp demee liggéeyali sëriñ bi ñu ànd ak ñoom liggéeyi sëriñ bi waaye bu ñëwee la ñuy xewloo di doon sunu ñaq su boobaa gëm nañ ne sunu borom dana leen fay seenu ñaq fay ñu sunu ñaq wëlbatikuwaat fay nu li nga xamante ni dajale nañ ko ban mën koo dundee looloo waral ñu taxaw ci diggante ceeb ak diwlin bañ ci taxawee itam sunu borom seetaanuñu mais sëriñ biñ koy defal itam gestu nañu ci bu baax a baax ndax bi mi door metti woon na lool waaye biñ demee ba mbir mi jege si day
daa mel ni maanaam ko maraloon ba yàkkamte taw nga tëdd ba guddi rek suñu borom betti laa ko xiin sottil la ko yaakaar naa boo yeew ak cant doo nga cee toog moo tax ñoo ngi santaat suñu borom bu baax di delloo njukkal suñu jàmbaar ju tedd ja ginnaaw bu yàlla wéyee lu nu man rek mooma waaye du jàmbaar ndax Sëñ Muntaxa nee na jàmbaar may wut yaa fas xañe wut te olof Njaay dee faral di wax baat bu am solo ndimbalu yàlla du coono waaye ko am koy du ngóora kon loolu rek ak sant la ci taxawaay bi nga xamante ni Son Baol taxawe na ko waaye loolu nag maanaam pas-pas ak mbooloo mu booloo doon benn bokk benn pas-pas moo tax loolu am waaye bu fekkoon dañ ko wax ba pare kenn ku ne toog na ci boppam loolu daam waaye bi ñu waxee ba tënk kenn ku ne dafa mel ni mbir mi moom lan ko sas nga xam da ngay gis sax ku toog ba mu yàgg ne la jëwriñ bindal ma yónnee la dara nga toogaat ba mu yàgg nga dékkul la jëwriñ bindal ma nga gis ko toog ba mu yàgg gis benn mbokk taalibeem ne ko dañuy jaayante ceeb bu jëm ci Xelkom dem dajale fay at yeneen lii damaa am sama mbokk taalibe bu ko jaayante boole koog la mu jaayante jox la ko ginnaaw yàlla moo waral ñu réussir projet bi nga xamante ni mébatoon nañ ko ci Xelkom ji te sant nañ ci bu baax a baax a baax a baax. macha allah wax nga dëgg loo gis lu nekk rek pas-pas la ak nas ndax mën nga ñëw digalit ci nas googu noonu ndax daayira bi dafa am ay jotaay yu muy def wala ay réunion yu muy amal ba tax ñu mën a nosu mën a dajale loolu ndax gis nañ ne nekkul personnel boo xam ne bu yaatu la lool xëy na loolu it ci ak nosu la wala ak bëgg moo ko waral wala déet. jërëjëf sëñ Seexuna loolu day dafa doon lu xamante ni lu taw feexe la te metti woon na lool ca bañ koy tàmbali muy ndaje yi ñi amal ci barabu Serigne Saliou bi ndaje yooyu tamit daanaka dama la koy faral di wax lu bari ne la dégg naa ci lu ne waaye tey ginnaaw yàlla dem na ba la ñu ci ëppoon lañ daan dégg ci musiba wàcc nañu ndax dañ daan def chaque àjjuma ñu tànn weer wu deewu ne ñu tànn àjjuma ba ca njëkk ñu daje ko ci penku barabu Serigne Saliou bi yaakaar naa def nañ ko at ba ñaari at ñetteelu at bi mbooloo mi tàmbalee ñëw ñaari at yooyu yenn saay man ak yow lay doon ak Baye Jili yenn saay maag Baye Jili yenn saay maag yow ñu wéetoon ci lool nag boole koog segg café di ko yóbbu ba àggoon nañ ci naan moom day tàngal café di ko jaayee ci àjjuma ji comme que deful dara di ko nëbbu waaye booba am na lu ne woon suñu kanam te dañ koo xam ndax danoo gëm ne olof jaay faral di wax benn baat bu am solo muy lépp lu waay nekk te gëm ko bu yàggee suñu borom dimbale ko ca ndimbalul suñu borom loolu nag fekk nañu ci ba nu xam ko ndax gëj nañoo ngàbb tarmus ba mujj nañ naan daa bàyyi njaayam kaf mi ndax daa am ci lu dëgër lu mu jàpp waaye loolu lépp ak sant la ndax soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci daara ji ñooy jaayante seen alalu bopp seen ñaq bopp man kafe rek laa daan yóbbu ki kaas waaye ñoom liñ naan lu baax loo nekk rek bu yàggee ndimbalul suñu borom fekk la ca ndox ak miskit ak dund ak njóobeen yëpp lañ ñuy dajale dandil ñu ko te nan ko bëgg dañ koy amee waaye tamit li ci ëpp solo mooy kenn ku ne da ngay yàkkamte bis bi ñëw buñ dajaloo noonu kenn ku ne cofeel gi nga ëmbal sa morom day feeñ ndax dañuy waxtaan di ree ba pare soññente ci sëriñ bi dajale suñuy fukk ak suñuy juróom dem denc suñu kees bu subaa bu ñu wootee jaayante ba pare bu xawee cool ñu làmb kees googa ñoo mottali ko waaye nag bañ dalee def loolu ba tey suñu borom dimbale nañu ci mbaaxuk sëriñ bi ba mosuñoo bëgg dara lu sottiwul yaakaar naa doy na ci Xelkom mi daaw ji doy na ci Xelkom mi ren ji doy na tamit ci yeneen programme yi nga xamante ni dafa am ci biir Fidyatun Amanu bi Rabbihim ndax turu Son Baol moom yaakaar naa ñëpp a ko ràññee ci Fidyatun ngir taxawaayam loolu nag booloo la akuk nasu rek fexe bay dajee di waxtaan di laayante biir di soññente di dimbalante ndax ñaara fi nekk ki nga mag ak ki la mag ki la mag da nga koy jàpp ni sa bopp ki nga magit nga jàppe ko ni sa rak soo ko defee rek liñ bëgg danañ ko mën a am incha allah. macha allah jëwriñ sant nañu bu baax a baax xam naa question bi nga xam ne ci la ñuy daane rek muy tey boo doon soñ ñi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Baol te bëgg a jaar ci liggéey bi ak yan numéro lañ mën a jaar ba tàbbi si. bu dee soññee bi dafa am loo xamante ni ku tedd ki moo ko waxal boppam ne lépp loo xamante ni àttan nga koo joxe ngir jëmmi yàlla saa boo tourné gis ku la ko jox ngir jëmmi yàlla te loolu dama koy gis ci liggéey bi saa bu ma masaana soññee liggéey bi dugal ko isati damay gis ñoo xamante ni la ma joxe woon démb ñoom dañuy wëlbatikuwaat joxe ko ci liggéey bi ma xam ne kon li sëñ bi doon wax ne lépp loo at na joxe ngir jëmmi yàlla saa boo gisee saa boo tourné gis ku la ko jox ngir jëmmi yàlla waaye lépp loo xam nit néegi na koo joxe ngir jëmmi yàlla day bu doon wër àdduna ba daje du gis ko jox ngir jëmmi yàlla loolu it feeñ na ci kon buñ amee lu ñu leen di soññi mooy nañ leen góorgóorluwaat bu baax a baax te xam ne dañoo am yaakaar ci sëñ Tuubaa ngir ëllëg moo tax ñu topp ko waaye bu doon àdduna si rek mën nañ koo bañ a topp ndax li nu bëgg mooy dañuy xëy dem liggéey am lu ñu def ci suñuy poos ngir mu mën a jàppandal suñu dund fii fële nag dan faa jëm te xamuñu lan fa war a fekk ñu jàpp ne moom bu ñu fa àndee ak moom suñu borom mën noonoo dimbale ndax sëñ Bay Jaxate waxoon na nee na saxaar de saa bu teeree cib gaar da ngay am paas dugg mbaa amoo paas dox mbaa nga xaar ko am paas mu yóbbaale la ñàkk am paas bay dox nag moom musiba la
na nga def ba am paas it jafe na waaye boo xaaree ko am paas mu yóbbaale la mën nga àgg fa nga jëm yomal xiyaam ji noonu lañ fa gisee rek Sëñ Tuubaa dañ woon da ngay ànd ak ku yàlla rus mbaa nga doon ku yàlla rus mbaate nga rus fa nag moom musiba la ca kanam suñu borom yàlla nañ ci yàlla musal waaye biñ demee ba xam ne ñun mënuñoo doon ku yàlla rus ñu xam ne Sëñ Tuubaa mi kat yàlla mën na ko rusé suñuy jëmm ñu ànd ak moom jaar la ko ci toolub Serigne Saliou bii looloo waral lépp luñ am ñu àttan ko joxe ngir jëmmi Serigne Touba te xam ne kat fay àddina ak àllaaxira lañ ciy jële te ñu bàyyi xel lenn ne buñ jàpp ne dañuy joxe tey dara rek am dara déedéet Serigne Saliou da daan wax naan sama taalibe de du ma ko ñaanal daray àdduna ndax àdduna suñu borom fayu fi lu baax fayu fi lu bon ñaari nit dana def lu baax gis lu baax jàpp ne fay lu baax la mu doon jëf la ko yàlla di fayee fekk barkeeb jëf jaay ñëw yàlla nañu suñu borom jox suñu barkee jëf nit it dana defub safaan jàpp ne fay safaan bi la fekk suñu borom lam namm ca safaan ba rek la koy wis mu jàpp ne dañ koy fay borom fekk demewul noonu kon nag ñi ngi santaat bu baax bi nga xamante ni sëriñ bi teel na noo xamal ne àdduna moom suñu borom fayu fi lu baax fayu fi lu bon kon lii ñu koy jëfal yàlla nañu ko dencal ci bis ba ñuy ubbee walis ya ba kenn ku ne di soxla sab daloo yaakaar naa xew wu mu mën a doon rek la nga gën a yittewoo mooy daloo bu rafet ba foo jaar ñun la taarkal la kon nag yàlla nañ ko am ëllëg ci kanam bis penc la Fidyatun nag bu dee zone Baol jaar ci yomb na lool te dañuy tàllal loxo bépp ndaw boo xamante ni liggéeyal Serigne Saliou ñor na la waaye itam nañu bàyyi xel ne buñ ñu gisee ne amuñuy déguisement dafa doon loo xamante ni ndigal lan ci am moo tax amuñu ko ndax sëriñ bi nee na du farata te gënut ndax boo nekkee ci yoon di dem de saa boo jógee dina am ko ànd ak yow léegi nag bu ñëpp bokkulee benn couleur bu nu sol ko ci solu dañuy xam ne bokkut ca mbooloo ma mën nañ koo beddi te beddi googu lay bañ moo waral mu ne saa bu ngeen jógee lu ngeen am sol leen ba ku leen gis xam ne yéen a ànd bu dee nag jaari si la yomb na lool ndax numéro bi am na fi 77 127 16 38 ba jamono yii ñuy waaj a Xelkom ji sax da ngay toog ba mu yàgg gis ku la woon ne la jëwriñ damaa bëgg a dem Xelkom nga ne ko ku la jox numéro mu ne aw carte laa for ci mbedd mi gis ci numéro bi yaakaar naa ne ku nekkut ci lu leer doo jël sa numéro di ko def ci kayit di ko joxe ci ñaar fukki dërëm yooyu tamit xéewaluñ ko kenn ndax kenn ku ne fa sa doole tool rek fa ngay jëfale sëriñ bi ndax yaakaar naa li ci jóge ci xéewal kawe na lool ci ñaar fukk yooyu ba tax na mën nañ ne bu ca matutoon liñ bëgg du am ndax dañuy faral di wax naan bu fekkee mbooloo danoo dajale soxla 3 millions nga joxe ca téeméeri junni jàppal ne joxe nga 3 millions yi ndax boo teewoon sa téeméeri junni yooyu kéetee ko lañ bëgg duñ ko am waaye joxe gañ ko joxe rek jàppal ne yaa joxe 3 millions yi kon nag ñi ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal mucc ak tawfeex fi ngeen nama àgg daal yéen a ko xam yàlla na leen fa suñu borom àggale ci barkeb Seexuna Ahmadul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ok jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon topp ci seen bi di Fidyatun TV comme niñ leen ko waxee woon rek ñu toogoon ak jëwriñ ni Zone Baol Baye Modou Sakho général Serigne Saliou ak soxna Daba Diop ak soxna Rokhaya ak soxna Fat Senghor mu teewal fi soxna Rokhaya kon noonu lañ ko doon ànde ak yéen rek numéro yi mi ngi noonu ci bande écran bi képp koo xam ne rek bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi boo ci tapé da nga déggante ak moom jaajëf